أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonante yi. tey jii ñu am mbégte ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiyaa yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam waaye nu am yéene yi bala ñoo dugg ci sayiduna ibrahim alayhi salaatu wassalaam ñu def benn laltaay bu gàtt rek. laltaay bi mooy xamle lan mooy ak nubuwa ñan ñooy yonente yi ñuy tuddee ay ambiyaa ak rusul ñooy ñan ak it joxe ci ay lay xel ñuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni ñoo weddi yonent weddi seen am ñu mënti nekk moo tax war nañ ci joxewaat lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu waaye it ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo waaye bu ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di joué lan mooy fonction bi mu war a liggéey danañ ci tudd it limub yonante yi waxit war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñun yonante yi tudd ci it mucc gi leen yàlla musal andi ci tomb boo xam ni dañ ci wane ni yonente yi ñooy royteeku mbindeef yi danañ ci andi it seen mu'jizaat duraan it xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alquran mooy xikma yi ci nekk njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali leeral ci it alquran ngir ni mu jaar ci nettali xisa yonente yi dooga dugg nag ci sayidna ibrahim ñi abul ambiyaa alayhim salaatu wassalaam kon tomb bu njëkk bi dañ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi yan leen ab wooteem ñu war koo jottuli nit ñi jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payub yàlla buñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira ji waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam ñu de duñu am njàq fii ci àdduna ak tiitaange
duñ jàq ci dara ci lu ak seegul du am lenn lu ak seegul ñu di ca tiit waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam luñ xam lépp ci loxo suñu borom la nekk te lu mu def rek ci hikma la ko teg walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsukun ñi nga xam ne duñu weddi suñuy aaya wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore googu yi loolu kon mooy aayab alquran di wax ni yónni wu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yoon ëllëg ak xuppi yëf yi ci mbugal ëllëg yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaraka wa taala di jaar ci seeni xel ak li ñuy tuddee alxawaasul xamsa juróomi yëg-yëg yi doomu aadama alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar ak gis am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ak làmbu daj am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ni dafa nooy mbaa daa ñagas ak mos am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax képp ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xel gi kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seen xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa muy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmb daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banante ko ak xel lay doon waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam ne dañ koy tàbbale ci seen xel yiisaa dañuy déggee ci malaayika mi mu wax direct yiisaa malaayika mi day soppi ku jëmmi doomu aadama yiisaa xam-xam bi dana leen dikkee ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri réew la ku dul ak yeneen dafa xaw suma jaar jaar yéen ngeen di jaar waaye yoon woowu suñ borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoo woon a jànge moom la ñuy tuddee ak waxyu yoonu xam-xam boobu yi leen suñu borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmm doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jékki-jékki tax toqal ko ci seen xel façon xamin woowu yi bokk te wi doomu aadama nga xam moom la ñuy tuddee ak waxyu dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjal diggante an nabiyu ak ar rasul kon xam-xam bi dañuy wax ni an nubuwa mën naa yam rek ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yam ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko kooku la ñuy tuddee nabiyu Yisaa mënees na koo sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàlle ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yu ñu mel suñ borom bëgg ñu soppi ko ngir bu melokaan wu jëm fenn mu yabal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonte nit ñi ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom teg boobu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñu tuddee ar risaala tamit message ak yonent borom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caagee nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi door a doon mursal waaye ki nga xam ne dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku la ñuy tudd nabi yi moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ne nabi yu bu ne rasul la waaye am na ñeneen nag ñoo xam ne dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ñi ko jiitu ak jot di ko nit ñi mel ni day ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoon téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jot te nit ñi nga xam ne dafa mel ni day taxawaayu
borom xam-xam yi di jot ni dina yonente bi ak sëriñ si am nañu ni kooku mooy nabi mooy koo xam ne dañ ko digal mu jàllale si xam-xamu yonente ya fu jiite ak jot lépp ñu bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees moo di sharia bu bees am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonente yi ambiyaa yi ak rasul yi benn maanaa lañu am nabi yu mooy rasul rasul mooy nabi lii dafa jóge ci ar risala lay jóge ci an naba'u te an naba'u mooy alxabar kon ñetti wax yooyu mooy wax ñu ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko borom xam-xam yi wax yonente yi ak seenu mën a nekk falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel ay matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa oo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni ñoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla lañu yónni waaye kenn yónni leen ñoo falaasifa yépp yam ay xalaat kat képp waaye loolu wër sa jaaxal kenn ndax xëy nattale amuk yàlla war naa mën a nattale amuk yonent war naa mën a weddi ak yonent waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak lu bu lu am la fekkee nit gëstu na nga gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente fi andi dana ni diine yahud ak diine nasraan ak diine islam ak yeneen diine xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm dëppoo ci tawhid dëppoo ci luñ fas muy am suñu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan loolu te yett la mu ne ci ñu dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la ñu dëppoo ci di woote jëf ju baax ñu dëppoo ci woote bi bis leen ci lu am la mos la boo xam ne suñu doon ñu ci dajale ñu jëkk ñëpp atte ci yëpp dëppoo ci loolu dëppoo boobu ñu ci dëppoo te yëgoowuñ xamante wuñ complot wuñ ko war naa mën a may borom xel bu rafet ci lii ci suñu borom waaye bu dee ci tegtalu xel rek nubuwa doonut lu sori xel ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xam te mooy li ñuy tuddee al ilhamul xayawaanat boroom xam-xam yi ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy boof seeni nen am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko def kawe na ak xel ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore ñu ko gëstu ba gis microphore
bu nenee rek di daal di faaf di daal di dee ci saasi bu nenee rek di daal di dee ci saasi nga xam ni du gis doomu mukk waaye gunóor boobu ñuy wax microphore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xewaanaat ay sax yoo xam daf koy wut teg ko ci peggu nen yëpp doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek am nañ dund te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg moom la doon wër waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu ñu seen nen yi ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi muur andi ko lan mooy ko xamal te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu dunda ci ak gunóor yi kon loolu bu amee xel war naa nangu suñu borom jagleel ñenn nag ci mbindeef yi ak wax yoon di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci yeneen yoon bu bokkute ñii ñu xamoon tamit loolu daa war a nangu lan mooy jagleel nubuwa nag ngëneelul suñu borom la loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko nubuwa deesu ko amee ci am xel nubuwa deesu ko fag nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye nubuwa deesu ko doon nubuwa tànn ko suñu borom mooy seet ku ko neex mu tànn allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent suñu borom mu del wax ci beneen aaya ne inna allaha astafe aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin suñu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahima ak waa kër imran mooy tànn ci kaw bi def na leen ci xam-xam kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seen ñaw seen muuste du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet waaye seen bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wax yu bu jóge ci suñu borom moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi adduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yonente dëgg borom dafa wax ni yunazzilu malaikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaaha illaa ana fattaqun moom wax ne dafay wàcce ay malaayika ñu andi ko wax yu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam digal leen xuppe leen nit ñi ci xamal leen amul benn yàlla bu dul yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waxante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leen qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya surtout Yunus yonente bi yàlla wax ni ko ñu ne leen mënuma koo soppil sama bopp li may wax ni rek la ñu topp ak yonent bi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi amul ñenn ñoom bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yëpp ay mbindeef lañ leen a bind ngir ñu jàmm
moo tax mu ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budu llaha wajtanibu taaguut mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku yiy bewlu waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man haqqat alayhi dalaala dinaa bul woote nag am na ñoo xam ne suñu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonent yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la ci ñetti mbir la ciy tëgg. ñu woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko comme muy njëkk bi. ñaareel bi mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba bis penc bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf lu baax bu dee ab sax. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ne mooy defar nit ñi ci la taxal nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira mooy àtte yi ñu war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko béral nit ñi ci jëkk mooy ñu wéetal ko ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñu borom dina ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj àtte leen lu waaye defoon mu fekk ko bu dee lu baax bu dee ab sawan. ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ne mu war doon si kenn ñu xam ne yem. ñett yi mooy rôle bi yonent yi doon joué. limub yonente yi ñu bari lañu. am na benn xadis bu ci rot muy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent. ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett. waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal ku ni ñu gëm ko ber ko ni gëm ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ni yàgg leen te la muy wax lépp dëgg la ak lu xamu leen. ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moo ci mujj te gën ci aadama idris ak nuux ak hóot ak saaleh ak yonent yàlla ibrahim mi jubloo waxtaane tey ji ak lóot ak ismail ak ishaq ak yaqub ak yusuf ak shuaib ak ayub ak zulkifl ak muusa ak haaruna ak daawuda ak suleymaan ak ilyas ak yasa ak yunus ak zakariya ak yaxya ak isa alayhim salaatu wassalaam. kon ñii ñooy ñaar fukki yonent ak juróom yi alquran tudd. am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonent bi ne ko wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wax na ko ni ko am na yonent yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonent yoo xam ni ñett liwuma la leen. yonent yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañu gënante ñu ko suñu doon waxee wala xad faddalna ba'da nabiyyiina ala ba'd mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yonent yàlla yi moom laa gënal ci ñenn. waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñi ñëpp te yonent ya ko jiitu woon ñëpp dañu daan yónni ci seeni xeet
la ko suñu doon waxee wala xad ba'asnaa fii kulli ummatin rasuula am na yonent yoo xam ne ci benn dëkk bi mu mbaa ñaar mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ilaa aadin axaahum huudan ni mu waxee ni wa ilaa samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ilaa madyan axaahum shuayban waaye yonent bi ni dafa wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaasi yónni wu la dara ngir nit ñëpp ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jaaxale ba tey loolu beneen cër la ñu gis mu wax ne maa kaana muhammadun abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulallahi wa xaatima nabiyyiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ak yonent bi yàlla tey ci natt ni nubuwa am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñu boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi mu ñëwoon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy borom dogu yi mooy dañu am dogu yu dëgër borom tudd na leen xamle ko ci noox juróom lañu wa minka kaaf bi bàmmeel bi muy dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa minka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon yonente bi la ak noox ak ibrahim ak muusa ak isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islam la bokk loolu wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa asbati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun loolu ko suñu wax fa digga jël yéen nee leen gëm yàlla gëm li ñu wàccee ci ñun gëm li ñu wàccee woon ci ibrahima ak ismail ak ishaq ak yaqub ak asbaat te mooy sëti yonent ya doomu yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Moussa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonent yëpp mu jóge ci seen borom bi mu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañ képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi suñu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko firndeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluna numinu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan borom bi mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo weddi yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne dinañ gëm lii weddi lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñoom ñuy ay yëfat dëgg yonente yi suñ borom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamug yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindu kaw bi ak i jikko gën a mat ci nit ñi ci biir suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllu jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci li gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen dëggu ay wax gën leen rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ
lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom ci musal ndax li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat bu tax nit ñi di la daw moo tax suñu borom aar na ci yooyu yëpp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam borom wax na yonent ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina mooy da nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy nu ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñu borom moo leen yaral boppam moo leen aar ba du ñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg ndax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañu doyee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gën leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ne dafay leeral la nit ñi lëndëm bi dund lëndëm adduna bi ñu nekk di leen leeral yoonu njub yi yonente yi ñoo ñi jub ci aw yoon suñu borom digal ñu roy ñu wax ci aaya bii ulaa'ika allaziina aataynaahumul kitaaba wal hukma wan nubuwwata fa in yakfur bihaa haa'ulaa'i faqad wakkalnaa bihaa qawman laysuu bihaa kaafiriin ulaa'ika allaziina hadaa Allaahu fa bihudaahu muqtadih suñu borom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwwa yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñ la wedd yooyu yonente yooyu ñi nga xam ne yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ci roy waaye di ko wax yonente bi xeet yëpp di ñu war a roy seen njub yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci njaboox tamit jëf lu baax wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom dama leen def ñu doon ay jiit yoo xam ne dañuy jub ci suñu ndigal waaw xëy na fi alal xayraat wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zakaat wa kaanu lana aabidiin lu baax taxawal julli joxe asaka noonu lañu daan ñu jàpp yonent yëpp yàlla dàq na ci ñoom wor wax na ne wa maa kaana li nabiyyin an yaghilla wala an yughalla am jàng an yaghilla mel ni kon war yi la dàq ci ñoom fii amul benn yonent boo xam ne dana war alquran dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonent yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonent yi ci ay naxe kan manam ak wor di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim muy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaaqooba ay wor tuumaal na fa Lóot ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay wax it ni Haaruun dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna Kole nelam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xëram ba ngir sàkku ngërëmul soxna waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yëpp waaye amul benn bu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la
biibal bi taqal ci yonent yi ambiya yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu de it du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko ju yàqu ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réyu yàlla ak màggaay moo tax ñuy jéggal lu jamono bu ne ci seen gàttañ lu waaye bu caagee ni bàkkaar bu ñu def la seen jéggalu du caagee ni bàkkaar bu ñu def la waaye li ñuy jàpp ni dañoo gàttañ lu ci àq suñu ambiya yi ñooy roytee fi mbindee fii la ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu yi moo waral suñu borom digal ñu roy leen di dox ci seenu doxin di leen jéem a niiru sunu kem kàttan yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaa'ika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu waaye am na beneen aaya bu mu wax diggal jullit yi ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roy teefi mbindeef yi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yu jëkk ya ni ko ñoo ñeela yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen ko yonente yi am la ñu tudde ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xëy na nit ñi tàmmuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg la sëriñ bi wax ca tasawudu sigaar ni amma ala sidqihim dalilu fa mu'jizatun ansala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la ñu dëgg la béréb ba suñ borom waroon wàcce fi waxe loolu yi ca day wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xam ci mooy mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defal ku mën na def mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonent yi nag bokkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yi am na ay mbir yoo xam dafay xar baax suñ borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaam comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamono yi cooroon boo koy gis ci jamono yu sedd boo ko fay ñëwoon ci jamono sedd furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroon ne moom mu am loolu karaama la ko suñu borom def naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëpp tàndarama bu fa nekkoon mu ne ko nanga ko gësam ba ko gësamee ba ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonente moo tax loolu karaama la aw yàlla
mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sangam am ci ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ñu ne boo jaaree fii résultat sangam dana am xar baax googu yi sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal mbaa mu di ko defal wàllu yow du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak jabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga ko jàng bu defee njabar googu nag di wane lu xar baax loo xam ne dana wuute li ñu xam waaye wuute na ak wala moo gis wuute na ak karaamat la moo gisay yonente yi moo gisaati yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jisaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom def ko bind dafa dal di joxe digal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir bi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa naka noonu xar jëm ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon mu jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza bi suñu borom wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc ci seen biir néeg mu leen ko leeral te gisu loolu affaire wax ayib la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi nga xamoon ci nature muy safara liñ ci xam ne ko daal mu lakk suñu borom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature loolu ci mu'jizaati yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñu borom ñu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax nga ngay génne ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg boobu yahuud yi dañ daan weddi ruu mu'jiza Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ku jaan wan yat ya nga xam ne moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñaw ci wàllu njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def nag mu doon dëgg boo xam ne danañ ci xam ne nii bokkut ak ñu doon def kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon la leen gën a yéem mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam nga xamante ni ñu xamee ca ne kon lii li ñuy wax dëgg la yàlla ko alquran mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonent bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax ju neex ba daan daje ci marché bi wax mokaaw kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi alquran ñu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leer boobu ay tër yi guddi ci lañ ko wax ba noppi nag ma bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ñu mel képp bu ngeen ko mën a andi
xul faatu bi suuratin misli te teewut nag xeeti mucjisa yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraam lim bu bare bari daan leen reggal ci ñam wu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak séwutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët te nañ ko waxee kon mënees na ne alxuraan mooy mucjisa bi gën a rëy ci ay mucjisaatam waaye nag xeeti mucjisaat yi yonente yi daan def yëpp lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yoon ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñ ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasraan yi daawuñ ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xisa yonente yu jëkk ya ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boog lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la andi loolu day tegtale ne ak wax yu la bu bàyyeekoo ci suñu borom ñu ngi leen ko waxee moo tax suñu borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asaafirul awwaliin nak tatabaha wax ne lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya rek léegi daf koy bind ba di ko natt dañ koy jàng tubaab ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne xudan salahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikmam ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alquran yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ci ñu mën ko moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkk ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet yi jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lim tegoon ay yonent ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeet tamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yum tegoon xeeti yonent yi jëkk yum tegoon xeeti yonent yi jiitoon moo tax am nañ lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina suñ borom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin ñoom dañ koy tafsiré ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyefal bi mu leen woyefalal yenn sharia yi waaye al batina xéewal bu nëbb bi mooy ful gi mu leen fulal yoon li mu leen teg woyef na te li mu leen di fay ci am yoon gis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay bi juróom-ñaar masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi
masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nett li yonente bi xisa yonente ya ngir jublu koo yar xeet wi jublu yar aw xeetam, ndax bu tuddee yonente yi ak seen yoon dana leen ci soññ leen ci jëfi ju mel ni dañ daan jëf. bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugal it dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel ni dañuy dal. kon loolu fas yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon fii lii moo ko ci fekkoon ci aw yow na nga ci góorgóorlu, maa nangam bii kat amoon na lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu. loolu daa bokk ci xeeti yar yi nga xam ne yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet moo tax mu ne laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak. kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonente bi xisa yi yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seeni tur ak dundal seeni jaaxit, ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg ga ñëw dana la won fii li bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga def. kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte, desal fi seeni jeexit ba bis penc, loolu ci gaawee ak fay la bokk. te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xelante ci loolu ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin, mooy nag ma defal lan dëgg ci mujj bi. loolu ñu koy firee ni mooy aw turam des ci àdduna. juróom yooyu ci gàttal moom la borom xam-xam wax ni moo tax suñu borom di nekk di xëse yonent yi ci Alxuraan. feeñal nubuwwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mën a roy ci ñoom, aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax yi fi jiitoon, dalal am xelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonent yi jëf coono yi leen tegoon ci wuñ ko, te li ñu koy fay ci aw yi moo ëpp la leen daan fay. ak nag yar nañ ci ñu roy la ñu baax ñu jëkk ñu daan def ak moytu la ñu bon ñu jëkk ñu daan def, ak nag bàyyi fi seen kër yi ñu waaye njët mi alxuraan di jaare nettali xisa yonent yi. alxuraan buy nettali xisa yonent yi wala xisa ñeneen ñu dul yonent yi danañ gis ni day indi xisa bi ci matière u taarix ak xew-xewu taarix, waaye nag daf koy indi woo xam ni indinu adab lay te mooy dafay leeral maanaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nekk la xisa bi mu dëgëral lool. waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya, waskur fil kitaabi Ismaayila innahu kaana saadiqal wa'd la ko ci ñor rek danaan cuqit nettali ko. bu fekkee ñu jubloo xupp la ci dara day nettali xisa bi, waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor mu dëgëral loola pour nit ñi na ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye du càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomu diw jaar na sàng jaar na fii def waa déedéet day seet ñu daan cuqet béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ab yonente ne jaar na ko sàng def na fii lañ mujj alxuraan noonu lay nettalee, waaye bokkut ak nettalikatu taarix bi tàmbalee ci boppam ba ca mujj.
loolu moo waral sax lenn ci mustashrixoona yi di andi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewul feneen ndax xissa bi ko andi lépp day andi tuuti rek daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa nettali taarix bi ko tax di jóg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waar ak ngir ñu mën caa jànge boo fee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu la yem te teewul nag am na ci sax benn xissa alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ci bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àgg comme ni mu nekkee ni ñu ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn loolu muy indi na mu toll la ko ci ñaar dikk na ci dana ci fekk dana ci mën a mate yi sax day junj xissa bi junj boo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko ngir xissa bi xam ne loolu da ngeen gis ne mooy bu doon borom xam bi di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal di comme ni ngeen ko xam daal di yem foofu waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière taarix taxu ko jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak royee ci nit ñu baax ña doon jëf bu baax ba am ko mu leer loolu yi moo ko ñor ci xissa kon loolu ko ñor muy njàngale mi ak nit ñi mën cee waaroo nit ñi mën cee jëlee ay xalam nit ñi mën cee moytandikoo ak mooy yàlla moo tax ci sama biirum nettali danaa ci bëgg di def xissa yonente bu jeex ma andi ay bind yuñ ci mën a jànge ci dégg nii ci borom xam yi dégg ak leneen lu ma ci mën a dolli ci sama diggante bopp te bàyyi nit ñi it na ñu seet seen dégg bopp ñoom tamit ay xisa yu waxtaan yi su ma noppee it téere yi ma gën a sukkandikoo dinaa ko tudd ngir ku bëgg a dolli ko xam-xam baa nga bëgg ko yërali sa bopp nga mën caa tey jii nag ci njëlbeenu weeru tabaski wii di ca mujj ci atum gàddaay gi 1429 tolloog fukkeelu weer ak benn muy novembre ci 2009 ñu tànn xissab mbaayu yonente yi di Ibrahima alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko Ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp mu yahudi ak nasraan yi ak waa diinu islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko Ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul Ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla Ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom Ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba faaw la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla Ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi bépp téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw Ibrahima rek yonente boobu sëti Ibrahima
ci ak njabootam. Ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy Ismaayil ak Ishaq. Ismaayil mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy maami arabi Xijaas yële mooy maami arabi Xijaas ngir askanu arabi Xijaas yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi Ismaayil muy Naabit ak Qaydar. alquran junj na baayu Ibrahima doon baayu arab yi wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi diini min xaraji millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl. kon baay gëm doon baayu arab yi aaya boobu junj na ko. Ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu Ishaq doomu yonent Yàlla Ibrahim la moom Saara moo ko jur soxnaam suñuy wax Saara. Ishaq moom yi moo jur Yaqub moom la ñuy dàkkentale Israil moom yi muy Yaqub moom la ñuy askanale mboolem giiri bani Israil. te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko ñu jeexe ci Isa ibn Maryam alayhi salaam. te Isa mooy ki waxoon ñu ko Injil di nettale moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey te gis na ko ba am ci mbégte. sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo doon na ko yaakaar te gis na ko tey ba. alquran ba tey junj na baayug Ibrahima lim doon baayu yonent yëpp yonent yi bari yonent yi ñëw gannaaw lim doon seen baay alquran junj na ko ndax wax na ci benn aaya bi wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusuf wa musa wa haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyasa kullun min as-salihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala al-alamin. tuddaal na ci Loot te Loot doomi mbokkum Ibrahima la waaye notal doom yi moo tax ñu diiraale ko ci biir doom la ci moom. kon yax boobu dinañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahudi yi ak nasraan yi ak jullit yi. danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yépp it danañu daje ci wenn askan. kon ñoom ñoo bokk benn cosaan ñoo bokk benn dayoo bu ñu dox jëm dayoo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko. alquran suñu borom wax na ci alquran ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. kan mooy Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Arxu ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux. askan woowu dëppoo nañu ci diggante ibnu Kathir moom la tudd ci albidaaya wa nihaaya moom la as-Sa'labi yu tudd ci qisasul anbiya ba ñuy tudde al arais ànd ak lu néew ci ak wóote na lu ci am ndax kii bind arraxo boo demee ci ibnu Kathir moom mi ngi bind raaxo
saalix la Saalabi yu bind nga def ci Ibnu Kasir bind saalix waaye daanaka lu ci dul loolu ñoo ko dëppoo. Ibnu Kasir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere. Saalabi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddewoon mooy Taarix waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu boobu la ko tuddee Azara. Ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la wax xam dañ ko yóbbu ayibale li muy teg mooy moo wajj mooy ku jàng. boroom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo waaye Ibnu Kasir li mu wéral ci albidaaya wa nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoone yi te mooy suufus Baabil. Afiif Abdul Fattah Tabbara ci mahal ambiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al-Kaldaaniya mooy laltaayu juddug Ibrahim. nen jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Mughir. mais dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexug Dijla ak Furaat ci genn joor jëm ci wetu ndi joor. wax na ni ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax Haaraan am ñu wax Harraan ca suufu Kashdaani jóge kon mu ngaw ne Iraq jóge fa dem Haaraan ca Dimashq foofu la bàyyam faatoo. ginnaaw bi la départ Saam boobu te mooy Dimashq boobu dem ca suufu Kanaani yoone ya ci réew yi Baytul Maqdis. ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki jamono yi Égypte ak Iraq la dëkk fa la juddu dem na Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misra loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal na ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wàll ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junne ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at ndox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu. ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayn. ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj adduna nga xam ne dañoo moomoon yëlifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj. Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat muy ay xamtukat ak i tombkat. xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisal ak ñuy xamtu ci wàllu ilmu nujum. ñu wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñu ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. xale boobu de moo war a dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane
ak sa dañu nguur ci loxoy xale bu gën a jaar li wax ni mun a jëmoon yi ak tuxaar yi ñoo ko wax am na leen wax ni dañ koo jàng ci téere am ni am na jiitu As-Suddi wax na ne Namroos dafa gént ab biddiw mu fekk leer nañ ba far leeru jant bi weer kenn gisu ko genn leer ba jant bi weer deseetuñu ak leer Namroos géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar daa di woon jabarkat yi moo xam te kat yëpp laaj leen loolu lu muy tekki ñu ni loolu xale bu war a judd la ci sa biir moomeel bi ci at mii xale boobu nag bu juddoo sa alkale ak sa alkale njaboot ci loxo muy lay bàyyi Namroos la joxe ci leen ci ni kon ko xale bu fi judd ci at mii ko rey Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namroos dafa dal di yónnee ñu wër bépp jigéen bu ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi mu wutal leen bërëb moo xam ne leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi suñu borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay sunu maam Ibrahima moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa am da ko war a mooy day xale moom jëm bopp moom xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram loolu ibnu Ishaq wax loolu ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namroos ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii Namroos foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bi ñu rey ko waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji mu dem ci genn dex bu wow ba mu amee doom ba noppi daf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi del si wax borom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam bàyyam ànd ak moom dem jëlee ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndëg menti yi duñu mën a agsi ci moom yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di dundal Suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee mel at képp am na màggoog ku am ñetti at léegi bat la am dëgër ba mel melokaan woo xam ne ñii rendi xale yi danañ ko romb jàpp ni moom mag kii mag la kon loolu mooy li ñu wax ci mbirum njëlbéenu Ibrahim ak juddoom ak la ci aju Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla ya ñu daan jaamu loolu danañ ko wax ci buntu bi boo defee nam génne ca xuntima ak dellu gam delloo ci nit ñi ak dàggonte gam dàggonte ñoom ci wàllu diine ak sànni gi ko sànni ci safara wa ak li ci aju lépp ñu di ko nett ci buntu bi ñuy dugg insha allah histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Babil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi di leeral
pas-pas yi niti Ibrahim. boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustarsiq bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabila dañoo amoon ay yàlla yu bari dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi dëkk yu ndawaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndawaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen diggante yàlla jooju waaye nag yàlla yu ndawaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ne yàlla ju mag ji nekk ci Babel nag mooy bu mag bi mag a mag noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp foto lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu di ko tuddee Mardak mooy yàlla yu Babila mooy yàlla ji gën a magee ci yàlla yu ñu daan jaam kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jàmm waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ne ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila loolu la ko scientifique moo ko di gëstu wàllu histoire àdduna di mooy Durant jàngale moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njëggalu yàlla yooyu daal ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet yi moom di ko teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci yàlla yooyu ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la suñ boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko suñ boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yépp mu dogu nag ci jubbanti nitam yi ak sobe leen ci caaxaan yi muy dund lam jëkk a def mooy laabiire leen tere leen liñ nekk moom la alquran di tudd ci aaya bi wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin saala bi yu nettali jële ci borom xam-xam yi histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom baay sama baay kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy borom yaay ji ni ko noppi yaay ji dem ci borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la daal koy wax ni lii la wax baayam Azara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy borom ñu wax ni baayam def ko pes ni ko noppi loolu yi la saala bi yu indi ci xisasul anbiya ba ñu tudd al-Xaraayis ba ma ko dëgërale ko ndax gis nga wax ne wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimin noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur bu gàtt gi ñuy jox si mu laaj bàyyam ni ko lii la mu ne ko lii ay giléem lañ ak nag ak jur mu ne mu daal ni
lii de mënta ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind. foofu la xalaatee asamaan ak suuf daa di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul. wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm lu mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayi ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jëriñ kenn du jënd ci moom. bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex bu demee dóor bopp bi ni ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjët ci réer boobu ñu nekkoon. man la doxe ba ayibal gi muy ayibal xërëm yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan yëpp siiw ci ak ay famille boppam jabatu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la saala bi yu nettale. Ibrahim woo baayam la jëkk a woo ci bàyyi jaamu xërëm. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam mooy ki gën a jege ci xolam mu gis ni bokk ni ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàngale ak laabiram ci kenn. mu gis ni bokk ni ci war-waram mu mooy tëddekuloo baayam mujjub kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu. Ibrahim waxante na ak baayam ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xërëm yi amul benn njëriñ. la suñu borom di nekk ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu ne yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la. mu ñu ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj bi du dégg du gis amul kàttan ci man laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay. continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak ndànkal ak i teggin akub yar. wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll. waaye Ibrahim it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te boobaa baayam mën na ko faj ndaw waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma son borom defal boo xam ni nuyu la ko am na xam-xam bi ma la mel kon boo toppee sama laabir danaa woon yoon wu wér li suñu borom wax ci alquran yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne kon topp ma ndax ma jubal la. yaa abati lima ta'budu laa ta'budu shaytaan yow sama baay bul jaamu shaytaan inna shaytaana kaana lirrahmaani asiya wax shaytaan bi dafa mooy yàlla mooy katu yàlla. yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmaani fa takuuna lishaytaani waliya. ñu ngi wax ni ko shaytaane dafa mooy yàlla te it sab noonu la te moo la dugal ci réer gii nga nekk
lii nga nekk de boo ci génnul ci mbugalum yàlla la jëm waaye lu ko bàyyam tontu du ko dangaa dummóoyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko bokkoo tere bi ñu boole ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jam léegi nag dama bëgg nga sonni nga bàyyi ma ab diir xaw maa sonni ba sama mer dal mooy araahi anta najaati ya ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka waaye ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay tajjum taxul mu wax ak moom wax ju ñagas dana ko rek salaamun aleyka mooy man lu ñaaw bawoo ci man ñëw ci yow benn war du bàyyi ko ci man lu ci wax lu ci jëf jëm si ci yow sama wàll bi dañ ci mucc dinaa ñaanit sama borom ñu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay seen daf lay lor danaa la beru yaag sama nit beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir ma ne ba jaamu yàlla moom képp te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu gi ñuy jaamu si yàlla noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko dalee woon am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalliin nga jéggal sama baay ndax dafa réer waaye nag jéggalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daan dañ ci moom moom daal alxuraan nag yéen ma kaana istigfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu jéggalu Ibrahima kat jéggalu gëm nañ jéggalu baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la sa astaghfiru laka innahu kaana bi dem fay di ko wax fi mu leer bi innahu kaana bi waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tawallaa kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam am na foo xam ne ay alxuraan boo xam dafa ne wa iz qaala Ibraahiimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha innii arayka wa qawmaka fii dalaalin mubiin lii moom dafay tegtale nit turu baayam aazara la baayam tudd waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la incha allah boo demee ci Sahih Buxaari nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi ne na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk kanam gu fagg Ibrahima dina wax baayam ni ko ndax néewu ma la woon bul moom mooy baayam ni ko tey jii de moom boo ma digal du ma la mooy Ibrahima ni sunu boroom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce bu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande waaye nee na bu ma waasu ko tegal da ko ci tegal ni ko àjjana nag dafa araam ci ay yéefar noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaan ni yoon yi ni ko alquran nettali xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamaasilu allati antum laha aakifun moom neen dafa laaj baayam ak i nitam dina waaw statue yi ngeen sax rek di ko jaam lu mu
dina laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu def lañ ndax ñoo war a toll seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seen i bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu ngi leen ci roy waaye beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doyadi la woo xam ni boo dem yàqkat yi moom la ñuy génne di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te jamono bu ne damay wax ni alquran dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alquran ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alquran bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ni sama baay daal fekkoon naa ko mu def nangam kon naa ko def boobu moom la ŋàññe yéefari inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam yu nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu def ko rafetlu wax ci benn aaya walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñoom jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor bëgg leen a yóbbu ci dëgg li nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéptaan ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam la wax ak nitam leen afaraaytum ma kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni thumma yuhyiin walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu man de uma dara dugul yàlla moo bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey moo may dekkalaat ëllëg mun laa am ci moom xeymam tefi jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba di fay loolu mooy ngëmu Ibrahima ngëmu ko wammatu jox bopp yàlla ngëmu ko jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel ak texe ngëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki ak xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariñe mbaam mi lor ku dul yàlla alwaay ngëm bii mooy ngëm ko sunu maam Ibrahima alayhi salaam Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram bi noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ca xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaam waat ci yàlla ne dina ko damm te dina ko toj kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti bu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñuy jaamu amut njariñ amut la te mënul leen a mënta indil kenn lor ka koy lor du ko kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën lor bu bëgg leen a won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko faam jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim
di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéer. man la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu bàyyi mu woo ko ni ko Ibrahim tey lay bisu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet bi xaj na danga am mbégteem xol ndax dama la gis ren ñu ngi wax muñ te mënoo am mbégteem xol. su di yow dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn dafa daje buñ masaan di génn nag buñ masaan di jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xiram ya su jootal ko daal di door a dellu ci kër yi. biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyi wax ko wax ji ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem. Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw bi mu gis ngant loo xam ne dana tax mu mën a wuute ndax dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taarix bi te mooy penkteel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal nit ñi it ba mu leen ko wax rek ñu ragal mu leen wàllu bàyyi buñ ko mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ya nekk waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéene màpp. sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daan mu jékki-jékki mel ni ko fakkatalu daan daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk yi métti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd ba ñu demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des ginnaaw mu waat ni wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbbu bu ñu woonee gannaaw. ci xew-xew boobu jëlee sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima iz jaa rabbahu bi qalbin salim iz qaala li abiihi wa qawmihi maada ta'buduun ay ifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa zannukum bi rabbil aalamiin fa nadara nadratan fi nujuum fa qaala inni saqiim. foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dañuy andil borom xol bu set wecc ndax waxoon na baayam ak i nitam dañ lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppe ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jot ci yàlla mi borom mi nekk ni noonu lay def ci yéen daal di xool mu dee yi daal di wax dama tawat. am na benn aaya boo xam suñu borom da ci natt leen ne ba mu leen ne maa haadihi tamaasiilu llati antum lahaa aakifuun da leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jàmm lu mu doon dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa lahaa aabidiin dañu fekk suñu bari ci jàmm mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin yéen ak seen i baay ci réer gu metti ngeen nekk. ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina l-laa'ibiin ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax sa dëgg ngay wax wala dangay fox ci dimaa bu di suufeel suñu xërëm yi. mun leen bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala daalika mina shaahid wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu aaya boo xam ne la def waaye ginnaaw bu mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya booba ñu ngi def benn xëykal benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xiram ya def benn xiram bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi